wal xalifati al aami lil muridiya di leen jottali ci ndigalam kàddu yi di ko tàmbalee sant sunu boroom minu defal fekke ak tal di ndokkeel jullit yépp di ndokkeel sëriñ bi xaasatan di ko ñaanal yàlla mu gën ko sàmm aar ko kattanal ko mottalil ko mbooleem naal yi innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir di fàttali mbokk jullit yi yépp ne weer wi passé la chance la ngir gën a jege yàlla ak gën a sori safaan sunu boroom farataal ci nun woor ko ci laaya bi ñu jàngoon ci gannaaw di laayab yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumus siyaam ngir nu am taqwa te sax ci taqwa di loo xam ne ku ko am lépp ndax day maye xam-xam wattaqullaha wa yuallimukumullah di maye wërsëg wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib day defal jaam bi fu mu mën a jaar ba génn mucc ci njàqare àddina ak àllaaxira ba noppi wërsëgal ko wërsëg wu mus sa toq ci xelam defal ko ci ay mbiram ab jàpp ndal tey ak ëllëg yaj'al lahu min amrihi yusra di taxit ba yàlla faral ko ay bakkaaram réyal ak payamit lool wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra ak yeneen ngëneel yu aju ci moom ci wàllu musli ci sawara ak di jëme ci àjjana ba tax na mooy nattukaayu ngëneel wari su ko seete ci gën a baax ay waajur ak gën a bari wërsëg ak ëpp xam-xam ak ëpple lu man di doon ak jiitu ca ludul ak ragal yàlla inna akramakum inda allahi atqaakum ku la gën a ragal yàlla ku ko mën a jur ak ku la man di jur loo mën a am ak lu man di ñàkk moo la gën fa yàlla bu dee ci nit ñi nag loolu mën naa bañ a am muy weer woo xam ne sëñ bi mag bi bàyyi woon na ko xel lool fonk lu ko lool jàppe woon ko gan gi gën ci gan yi di gan goo xam ne lim àndaale lépp mbégte la akuk dolliku di gan goo xam ne liñ koy ganalee mooy topp yàlla akuk njub attaati wassadad kon noo ngi jottali ñëpp digal li sëriñ bi jëme ci ñun taalibe yi ak laa biire gi muy jëme ci mbokki jullitam yépp te mooy nu gën a farlu ci rafetal sunu diggante ak sunu boroom ci xeeti jaamu yépp niki julli saraxe joxe aw ñam jàng alquran ñaan jéggulu rawatina woor nga xam ne weer wi mooy wi mi nekk farata yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ci lu rëy ne man saama ramadana imaana wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi ku wooru koor te gëm yàlla rekk tax ak sàkku tuyaaba jéggalees ko la jiitu ci bakkaaram ci kaw nag muy moytu bakkaar yu mag yi tuub leen te bañ caa dellu ki ne man de lu ma sàggan koor gi moom dana fexe ba li ma daa def wala yi ma daa def kenn du gis ma def ko ci kooko bu yaakaaree ak njéggal mi ngi nax boppam ndax tuubam sellul tuub ga dafa ànd ak fas yéene caa delluwaat ka ca fas yéene wu ca delluwaat koor ak lu dul koor kooka sañ naa yaakaar ak a séentu ak njéggal
ak sax lu weesu ak njëgal te mooy bu yowmal xiyaamee ñaawteefam yépp yàlla wooteel ko aw yiw ndax yàlla ko dige te nag inna allaha la yuxliful miaad moo ne illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanat wa kana allahu gafuran rahima te mi ngi ko wax gannaaw bum tëkkoo ñiy def yenn ci bakkaar yu mag yi ba wax lim leen di xaare yaakaar nag warul di tàggoo mukk ak ragal ndax ragal mooy tax sax ci njéggulu te jéggulu ak jaamu yàlla la giirug dund lay doon deesu ko weesu mukk buñ ko doon weesu yonente bi gën a yeey ci weesu ko te musta tàggoog jéggulu giirug dundam te mooy boroom may yu rëy ya dale ca inna fataxna laka fatan mubina ba ca wa yansuraka allahu nasran aziza sëriñ bii nga xam ne moom la defoon roy kaayam booleeg di ko liggéeyal ba yàlla faye ko lii mu am nu xam ko te lin xamul moo ëpp ni doomu aadama lotte ci lim cant yim sant ci may yi ko yàlla may faye ko ci biir xasidaam yi ni la lotte ci lim ci jégglu yàlla kon ñun taaliba yi kenn warunoo raw ci jégglu ak jéggale ak suturaalante ak dimbalante ak bàyyi xel ci laaye bii di wax ne saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ardu u'iddat lil muttaqin alladina yunfiquna fi sarra'i wad-darra'i wal kaazimina al-ghayza wal 'aafina 'ani n-naas wallahu yuhibbul muhsinin yàlla na yàlla yombalal jox weer wi ak xam tam nangul na ko noog jullit yépp nu fekke ko at yu bari ànd koog tal ci teewaayu suñ kilifa gi ak kiifay jullit yépp ci barkeb sëriñ bu mag bi kul amin wa antum bi kulli xayr wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu